billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim gannaaw bi sant yàlla julli ci yonent bi gërëm kilifa diine yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi yëpp di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru di ñaanal yàlla sama borom bi mu yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ak mboolem kilifa diine bi nekk ci réew mi di leen ñaanal jàmm di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di barke Sëriñ Saliou. saa ban témoignage ngay def ci Papis. waaw témoignage bi may njëkk a def ci moom rek mooy di seere ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa la Baay Faal la taalibe la ko am yar la parce que lii tam yombul te Serigne Saliou daal wax naan dajale mboole di leen berndeel rek yool bi ci nekk kenn xamul lu mu doon te chaque année ñu ngi koy gën a moom dañ koy ñaanal yàlla nga xam ne dara tawu ko yàlla kàttanoo ko boole ko ci milliardaires yi Serigne Touba yi ndax ku am xolu liggéeyal Serigne Touba la te ñun xam nañ ci dara am na yar am na teggin am na respect ci doomu aadama ku mën nitam la ku mën a sonn ci doomu aadama la te it xewulut kenn bisam ku xewle Papis da lay teewal loolu jikko boobu dafa ne ci moom mu doon xale ba pare moo gën a doon xale ci ñun ñi nga xam ne ñoo wër moo ci gën a doon xale waaye moo ci ëpp respect moo ci gën a nangoo sonn moo ci ëpp yitte moo ci gën a mën a daj coono te loolu nag dara may ko lu dul ak nangu te nangu nag da koy dimbale ndaw ci lu bëree bëri mooy Papis xol bi laab na mën na sonn ci doomu aadama am na yërmande te yàlla suñu borom bi loolu rek la soxla ci doomu aadama mooy ko am yërmande ci jaam ñi te Papis am na yërmande ci jaamu yàlla yi tey da ngay gis ay xaritam yëpp kenn ku ne bu Papis xewle da ngay mel ne yow yaa xewle parce que le fait que ne moom lim la ji la ndax xewulut kenn daraam ñoom daan àndal démb ak bërki démb ba léegi ñoom lay àndal Papis changé wut ay xarit ba léegi man ñi ma ko xamee woon ay xaritam yooyu noonu Adama maanaam ñoonu Abou Sow gars yi boo limee da ngay juum mais ñama ko xamee woon daal ba Papis dimanche ba léegi ñoom laa continuer xamee ko ba léegi te loolu nit ku baax moo ko mën ku mën a continuer di ànd ak say nit dem ba heure bii loolu jullit dëgg moo koy def parce que da nga gis lu la neex da nga gis lu la naqari te du tee nga dajale waat ñëpp continuer di ànd ak ñoom te moom Baye Fall la di ko ñaanal yàlla di ñaanal itam wasilaam maam Thierno borom daaru yàlla yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér borom sukkoor yi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax ak njaboot sëñ Modou Kara gépp bàyyuñ kenn wax dëgg yàlla ñu doon ay nit yu baax vraiment di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal jàmm bu baax a baax lu mu mën ren bu déwénee yàlla mën lu ko ëpp bis bi yàlla na dem ba ci rey ay giléem yi waaw parce que bëgg nañ mu gën a yaatu bëgg nañ sax bu jotatee waxuma la fii kese de mais prison yeeg hôpital yeeg yëpp ñu fay yóbbu ay ndogu c'est de yàlla parce que xam naa li ci yéene bu sañoon tey fépp fu doomu aadama nekk dana la fekk jox la ndogu bëgg nañ bu déwénee ci kàttanu yàlla ak yonent bi mu gën a yaatu comme ni ma ko waxee rek oto yi dana gaare fii ñu yóbbu ndogu feneen fudut fii nii bu soob yàlla ak yonent bi incha allah taalibe gi rek man moom lu waay mën a am ak loo mën a mel moom taalibe rek man taalibe gi donc moom remarqué ci moom du leneen de mënumaa jaay leen loo xamante ni jaaxal na ma man koo mën a doon ci àdduna bu ma gisee ci yow taalibe gi ak bëgg Sëriñ Tuubaa rek man saye parce que nit ki loo nekk lu ne da nga koy gëm tey suñ sixième suñ Babacar Si da nga koy xool xam ne ñëpp xam nañ ni suñ Babacar Si rek la bëgg àdduna nag lii moo fi nekk chaque jour rek damay wax lu yàlla amul yonent bi amu ko Sëriñ Tuubaa amu ko moom Alaaji Malik amu ko Papis mënu koo am man mënu ma ko am Sëriñ Siise mënu koo am mooy ñëpp bëgg la mënu ne c'est impossible ñii dañuy jaar fii ñuy jaar fii parce que yow mi nga xam ne da nga yor sa alal ju dul jeex sax di tabax sa kër mënoo wax ne kër gi kenn nit a koy gérer ba mu mat maçon bi da ciy am wàll plombier bi da ciy am wàll électricien bi da ciy am wàll menuisier bi da ciy am wàll te kenn pourtant ñoom ñëpp ci kër gi lañ xëy si ñoom ñëpp ci kër gi yàlla ji rek lañ jëm si diggante Papis ak borom daaru ci xale mën naa ni tout tànk la mu dem ba borom daaru remarqué ko ci njabootam xam nga borom daaru daa doon koo xamante ni koo mën a doon ci àdduna mooy li ma la wax sànq rek ak taalibe la lay jàppee te ak taalibe la ko Papis wan ndax borom daaru du alal joo ko mën a jaay du daraja joo ko mën a jaay du dara loo ko mën a jaay ndax maamam fàggul na ko loolu ndax dégg nga bu baax li ma la wax nii mais moom mii dafa wan xam nga Papis li mu am ci borom daaru am na ñu yor ay millions te mënuñu ko am ci moom Papis xewle na ñëpp gis borom daaru moo ñëw tudd doomam ñëpp di ko gis te loolu yombul te mi ngi ñëwaat fii tey bu soobee yàlla yonent bi xam nga ne kon loolu yombul loolu mu am noonu ci borom daaru nag dara mayu ko du am du dara mais wàcce boppam nangu doonub taali bi moo ko may parce que ñun xam nañ maam Thierno bu baax a baax xam nañ dëggoom xam nañu bëgg Serigne Touba mais nag moom noonu la mën a mel parce que boo dee xool ci fi mu bokk ñoom dañuy mën a fonk taalibe ndax képp ko xam maam Thierno Ndamal Daaru mi ñu ko tuddee xam waajuróomu góor xam ne ñii nii rek la mën a mel day fonk taalibe wax dëgg yàlla diggante Papis ak Modou Lo waaw Papis nag mooy li ma leen wax sànq daa mën nitam muy Modou
muy Serigne Ndiaye muy man muy ku mën a doon moom nitam lu mu nekk da cay nekk te da ciy nangoo teg bakkanam nag dañ koy gis nii moom day dama koy wax chaque jour Papis day dem ba day fàtte boppam ndax ay nit yittey doomu aadama yi moo ko gënal ay yitteem Papis ci ay soxlay doomu aadama lay daw day taal otom bi di dem fu sori ndax ay yittey doomu aadama moom day fàtte boppam Papis préparation combat bi rek ndeysaan dafa am benn kilifa gu ma woo muy nit ku baax mën naa tudd turam sax père Biram Ñing suñu papa la suñu lépp la di ko ñaanal yàlla wér dafa ma jékki-jékki mu woo ma téléphone ne ma Sa Touba mën a ma waxal Papis yéen ñaar ngeen jógaat seen bopp parce que dafa am kilifa bu nekk ci côté Kaffrine woo ma ne ma diw ak diw nañ jóg seen bopp ndax dañ maa indil seen tur fii ma woo Papis ba mu ñëw ma di ko expliquer Papis daal di ree daal dama ñun sëñ Touba lañ àndal lu ñu ragal dara ma xam ne gaynde la parce que ko am sëñ Touba ñàkkoo dara bu ma ko dem nañ ba ci biir làmb ji su ma xoolaatee Papis image boobu day ñëwaat ci man damay toog di yëg sama bopp te njàmbaar gi nga xam ne moom lay dund ci préparation combat ñëpp xam nañ ne coow li muy bëri bëri tey Papis li muy daj ci combat Modou wala Sa Touba li muy daj ci combat Modou ñëpp xam nañ ne ay coono lañ ci daj waaw parce que man dama koy xool di gis sama bopp ci moom mi ngi bëgg a jooy waaw parce que tellement que li ko waral mooy que ne dama ko xam moom dama ko xam ci njàmbaar xam ko ci bëgg Serigne Touba xam ko ci mën nitam di gis itam bu làmb amee ni muy Papis li commencé diiru combat bi yëpp saa yoo ko gisee bu ngeen taxawee di waxtaan yéen ñaar ci làmb ji ngeen di wax su pare na ci ay mbiri boppam waxu ci suñ demee làmb ji itam mun naa ne jouru làmb maa ngi moom a yem ci côté boobu mun nañoo xëy ba làmb ji jeex duñ lekk duñ naan duñ ko sax bàyyi xel doo sentir sax ne yow mi xiif nga wala mar na ndax lan tellement que rek yow lim laaj lépp danga ko koy bëgg a jox tey waruñu woon sax xuuse ci loolu mais il fallait que ñu dem ci ndax lan li ma gis ci moom parce que nit nag booy seetal li nga xam ci moom li ma xam ci moom laa wax lu ma xamul ci moom saa ni ngay waxee ni dafa mel ni am na loo sekk ak Papis loo bëgg a wax sénégalais yi lan la waaw li tax xol bi fees lan la waaw parce que day sama rakk ma yàgg ak moom nekk ci cimukaayu Modou ba dara du dara te Papis musuma def lu ma naqari man Touba laa jógee nii te gannaaw yàlla moom moo tax maa ngi woon Touba sama mag moo amoon xew ma nekkoon fa dama ne sama chauffeur taala oto bi ñu jubali Dakar ndax sama rakk moo xewle te musuma ba mu ko dalee waaj ba léegi ma ciy nekk ba léegi musuma ko tardé comme que yàlla mi ngi may jël jot gi ak tal gi fekke gi dama koy teewe ji da ko dund ak man te lu ma xewle mu ñëw Papis boole ko nag di ma defal lu ne Papis dafa may booleeg ay nit ñu yëkkati teraanga di ma ko jox dafa may booleeg ay nit ñu woo ma téléphone dama Papis moo ma booleeg yow xamuloo ndoy caaxaan mënoon na ku ko woo laaj ko numéro Sa Touba mu ne ko yoruma ko wala dara damay jékki-jékki nit woo ma ne moom Papis sama jox sa numéro xam nga yooyu wala mu ne ma Modou ma jox sa numéro xam nga itam xam nañu wax dëgg yàlla fi ma teg xam naa ko. d'accord ça ana Modou Lo. Modou mi ngi ci jàmm bu baax a baax boo yegsee ci Papis dana la ci gën a indi leeral foofu parce que man maa ngi door a yegsi. d'accord mais ça duñ la bàyyi nga dem parce que am ngeen combat muy combat bi dox seen diggante ak Siteu mu nekk loo xam ne vraiment askanu Sénégal ñu ngi la ciy xaar nga àddu ci lan nga ñuy wax ci. foofu li ma ci mën a leeral rek comme que tey cant gi moo ñu taxoon a jóg ñëw nañ ci cant gi Modou dafa wane ne njiit la. dafa am lu nit ñi tegoon seen bët mooy làmb mi ngi yàqu lan mooy yàq làmb mooy nit ñi ñu ngi def ay clan yi diw waruma bëreeg moom kii warut bëreeg diw kër wa Modou nag li tax mu tey mu jiitu na ci kanam moom la won Sénégalais yi ne njiit nii la war a doxale sport dafa war a boole mais waru taxale da ngay bokk ak nit ndey ak baay kii ne ci équipe B kii ne ci équipe B ngeen daje terrain bi di rayante bu ngeen pare yéen a àndaat nekkaat bokk benn kër wala ngeen bokk benn lël bu ngeen tëdd tey Modou dafa xam ne Siteu day liggéey yóbbu ci njabootam moom muy liggéey yóbbu ci njabootam tey centaine de millions yooyu noonu war a dugg seen loxo waruñu ko xañ seen bopp ci ay kii lee la bokk ak moom ak lee la bokk ak moom te bokku leen nday bokku leen bàyyi donte ay mbokk ngeen mais yéen a bokk lu ngeen bëgg sport la làmb kenn du fi ray kenn liggéey la seen métier la Modou loolu la indiwaat rek parce que làmb ji bëri woon na fi ñu toll nii fii lay làmb ji ci la ñu jógee mbër yu bëree bëri dinaa la citeel ay combat yoo xam ne mën na tijjeeku foofu tey dèjà Boy Niang Reug Reug tijjeeku na te am na ay link yu amoon foofu Siteu Boy Niang day tijjeeku
ay link nga woon foofu ñu doon wax ba xam danañ bëre wala duñ bëre maanaam combat yu bëree bëri yoo xam ne bokkuñu gox danañ bëre ndax lan li Modou Lo def Modou Lo wane na yoon bi mooy lu fi nit waxati ndax kenn bokku seeg sa morom lu Modou bokkut ak Siteu ndax famille lañ ñun Siteu ñëw na fii ba tey beneen bi ci topp mooy magu Siteu bu ñuy wax Kader nga xam ne seen ñaari kii parents yi ñoo bokk moo takk rakku Modou Lo magu Siteu bu jigéen itam moo wàcce femme boobu moo wàccee rakku Modou bi moom la may njëkkali moo ko wàccee te tey ñoom ñaar ñu ngi bëre kon nit ndax ñaari mbër mënuñ ñoo bokk lu gën a kawe loolu te Modou ngi bëre ak moom te Modou nag dama leen wax benn affaire wax na ko keroog nit ñi bàyyi ko xel Modou ñëwul ci lamb ngir di négocier kenn barke Seydina Mohamed ñun ñi nga xam ne ñooy nekk ak moom sax ku ci foo ak moom di bërantu sax laa Modou du la may dara waxuma laa nag koo xamante ni tey contrat moo leen boole Modou dafa ragal gàcca Modou bañkat la. mais du risque si moom mu jël tarkindaa bi jóge ci defet kii ne tenté na gagné rek ku tenté wu doo gagné dara risque amul lépp risque la ñun fii ñu nekk nii sax risque la parce que yàlla moo ñu tim te xamuñu lan ñu fiy fekk adduna lépp risque la soxna si loolu yëpp ay risque gi yëpp de seen métier lañ nekk dañuy liggéey Modou ba mu doonee Modou ba léegi combat bu mu jël ñu ne danger la ci moom yàlla di ko suturaal yàlla ñu yàlla gën a dollee suturaal rek ci kàttanu yàlla combat bi diisul xam nga tey coow li dafa bëri ñu waxee ñu ne ay Siteu waru doon bëri Modou Lo Modou waru jël Siteu mais pourquoi pas mais lan moo tax mais léegi defal ndànk déggu leen fi woon combat Ama Baldé ak Siteu ñu koy dox déggu leen fi woon combat Siteu ak Balla Gaye ñu koy dox lan moo tax mu mën a bëri ak ñooñu te mënut a bëri ak Modou quelle est la différence lan mooy différence bi parce que ñooñu ñëpp bëri nañu ak Modou tontu na leen ci loolu du sama question mu tontu na ci dëgg loolu de wax na leen ne leen dama doon noppalu la temps mooy pare mu jëli avance léegi VIP yëpp jël nañuy combat kan moo fi desoon du Siteu ñëpp am ay combat léegi lan lañ bëggoon Modou taxaw di xaar mu dafa yor ginnaaw rek am de gars yi ñu ngi laaj avance ak Balla Gaye xam nga coow li du loolu dañ doon wax naan day bàyyi mu daa bëgg a bàyyi lam mu jël avance kay kon kay lu ne chaque jour rek saa yu dara génne rek am leneen lu ñu wax quoi non kooku moom wax naa ko waxati ko moom it wax na ko loolu faat na te parce que mi nga xam ne dañuy wax Modou képp ku mës a bëreel yamal xëy am jongoon rek waaw kooku moom jeex na ko waaw dafa mel ni Balla dafa xam lii daan Modou saa suñu tasee non moom moo taxaw ñun dañoo xam Modou du question loolu ñun dañoo xam Modou moo taxaw ne mboolem ku mës a bëreel ku ko daan ak kum daan mayut revanche jëliwut revanche ñi mësut bëreel lay bëgg a bëreel mais lamb loolu koy tëjji nag bu fekkee da nga bëgg a yem ci benn lobby rek Modou bëri nag Balla Gaye ñaari yoon Balla Gaye bëri nag Eumeu Sène ñaari yoon bëri nag Gris Bordeaux ñaari yoon Modou bëri Eumeu Sène ñaari yoon bëri Gris Bordeaux ñaari yoon bëri Lac de Guiers ñaari ñoom ñëpp mu bëri ñoom ay aller retour mais itam wax dëgg yàlla foofu nag doy na sëkk nag sénégalais liñ nam ma gis kay mooy luñ mësut gis lañ bëgg a gis mais liñ gis gisaat ko kay dérangé wu leen waaw sant yàlla rek di ñaanal Papis mi ci barke weeru koor wi ñu nekk yàlla sàmm ko taxawu ko aar ko ba lépp lu mu mën ren bu déwénee mu mën lu ko ëpp fuuf mu sentir ci nag ci boppam ak yokkute yàlla bu mu gis dara lu mu ragal ci àddunaam ci barke Seydina Mohamed di nuyu sëñ Siisam sëñ Babacar Si bu baax a baax sama xarit la léegi daf maa xool ba mu yàgg mu ne ma sa yérëb julli maa la koy jox te fekk na buusa mi toogam man na ma maa lay jox yérëb korité par moom itam mu ñëw ne ma maa lay jox yérëb korité kon xam nga kii nit ku baax la te sama nawle la ñoo bokk métier mi mais daf ma yéene bëgg ma nag daf ma doon xool ba mu yàgg mu ne dama la yërëm ci combat bi maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax di nuyu sama papa Serigne Ndiaye kii bi may ñëw Ndakaaru moom laa njëkk a gisanteel moo njëkk a téye sama loxo daan ànd ak man fu ne nag muy Serigne Ndiaye mais tey maanaam taxaw ma ci lu bari nag dañ koy ñaanal yàlla moom xol bi rafet dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax waaw moom daa gaaw a sofe moom ji koy gaz la yor day suus booy laal buy tàkk di nuyu Ibou Laye di nuyu Bousse Këjëb Mbay sama xarit Fadam ak jamay keeme nga xamante ni tey suñu xarit lañu Babacar xarañ loo Xaadim Bamba bu Balla Gaye 2 mu nga nee toog xam nga tey lii moo leen war a xamal ne ñun ñëpp benn lañ kee ku ko xam-xam ko Balla Gaye 2 mooy Xaadim Bamba Balla Gaye mooy léppam te tey dafa ñëw bari nañ fi lool waaye wallaahi laa Boucher ngi noonu ci wet lamb day boole mais du taxale man barki démb moo Njaay xëy na image yi sax ak kii laa ko gisut barki démb laa dem seeti yaayi Ama Baldé seen biir kër fa laa toog maag seen waa kër yëpp ñu toog waxtaan maire bi ñaanal ma ñaanal ko yàlla te xam ne dafa rafet
ci diggante bi te Modou ak Ama Baldé dañoo def lu rafet ci histoire làmb kon tey ñun dañoo war a bokkaat ndey bokkaat baay te xam ne li liggéey kese la dafa war a boole mais warul taxale ma dem fa ñu accueillir ma jàppe ma comme seen doom jàppe ma comme ñun bokkal ndey ak baay muy doon lu rafet ma leen di ñaanal yàlla sàmm leen taxaw leen yaayam jooju nga xam ne moo fi nekk yàlla guddal fanam ci barke Seydina Mohamed di ñaanal yaayu Moodu nag mère Ngone yàlla na ko fi yàlla bàyyi ku bëgg doomam la ku mën a sonn ci doomam la bu mu doomee combat mère bi du lekk du naan lu mu xam mi ngi koy def lu ne mère bi da koy def te dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam barke Seydina Mohamed jërë ngeen jëf ñi ci prison yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla jënd leen fi ñu nekk ci xat-xat yi ku mel ne Demba Xarañ Lo ku mel ne Ousmane Lam Tooro suñu yenn gars yi nga xam ne xam nañ leen yal na leen yàlla jënd ci xat-xat yi nattu la fii ñu nekk nii Serigne Touba Xaadimu Rasuul dund na ko muy même ay nattu yàlla bu la bëggee waaw dégg nga nee na Demba ci suuf ba léegi mi ngi koy woo waaw parce que Demba moom Papis doomam la Demba Papis sa ko gënal ku mën a am ci àdduna loolu moo xam nañ ci dara koy ñaanal yàlla. mais lu tax ñu téye Demba. non loolu nag sax ay nattu la lu yàlla tudd ci moom la mënu ko ba mu amee ñeent fukki guddi ci biirum ndeyam la ko yàlla tuddoon mënu rëcc kenn ku ne am nga bis boo xam ne da ngay nekk ci xat-xat yow mii sax da ngay am bis boo xam ne doo mën a téye micro da nga tal leneen lu dul loolu am déet ñii yàlla da leen di teg bis boo xamante dañuy wéradi ba duñ tal dara ñii yàlla teg leen bis boo xamante ni dañuy ne ci ay jafe-jafe ba duñ tal dara ay nattu la yu lu yàlla di nattu ci jaamam teg ko jombul kenn ñi ñaan yàlla rek bu la yàlla tegee nattu nga ñaan yàlla nattu yi teggee ko sa kaw bu barke Seydina jërëjëf Sa ñu ngi lay jaajëfal